mbokk yi nag xam ngeen ne fan yi ñu génn président Bassirou Diomaye Faye ñëwoon na fii ci Touba waxtaan ak Serigne Mountakha Mbacké Bassirou xamal ko na ko dinañu def sunu kem kàttan ci yitey Touba te yite yi bokk na ci Touba am ndox mu sell bokk na ci tamit lu jëm ci wàllum assainissement Touba ndax ku dëkk Touba ak ku dëkkul Touba ñépp xam nañ ne at mu jot askan wi yeewu Touba dañuy am ay jafe-jafe yu métte ci lu jëm ci wàllum inondation comme ni ko yeneen di gox di amee te màggalu Touba dafa nekk màggal goo xam ne ñi fi dajee ci aw nit dafa bëri bu paasee aspect religieux bi sax ci wàllum aspect économique ndax màggalu Touba gi ñépp xam nañ ñaata lay dugal ci ay milliards ñaata nit ñoo fi yëngatu ci wàllum commerce ak leneen maanaam màggalu Touba daal ci gàttal dafay participer ci lay doxal économie réew mi te màggalu Touba xam ngeen ne màggal gii ñu jëm soo muy tuulee ci biir nawet bi lay nekk léegi nag président Bassirou Diomaye Faye dañu koy ñaan ndax xam nañ yéene ji mu am ci Touba waaye bala muy commencer liggéey bi ci lu jëm ci wàllum assainissement dafa war a jéem a def ab gëstu ab saytu maanaam audit ñu auditer milliards yi nga xam ne wax nañ ne moom lañ dugal ci assainissement Touba ndax Mamour Diallo mi ñu dénk ONAS moom ñëw na Touba nee na état bu Sénégal dugal na 45 milliards ci assainissement Touba fan lañ dugal milliards yooyu te ñépp xam nañ ne askanu Touba tey lañu gën a am ay jafe-jafe ñépp tamit xam nañ ne inondation du 45 milliards rek moo ko mën a régler assainissement Touba waaye 45 milliards yi nga xam ne moom lañ ci jot a dugal fan lañ ko dugal ba foofu taawatut maanaam fan moo amatul ndox ci Touba fan moo taawatul bu tawee bañ mën a wax ne 45 milliards yi kat xaaj na fii lañ ko dugal ndax man dama gisul fi mu ne nii fudul taa ci Touba waaye xam naa ne 45 milliards mënut a régler assainissement bu Touba waaye 45 milliards yi am na lum mën a régler moo tax ñu auditer ko xool milliards yi état bi wax ñaata milliards la état bi wax milliards yi état bi wax est-ce que ëppul 45 milliards moo tax auditer ko dafay baax ci président Bassirou Diomaye Faye avant ñoom ñuy door seenub liggéey ndax sama xel moom moo teey ci 45 milliards yi ñu wax dugal nañ ko Touba duma ne nag amut waaye sañ naa laaj fan lañ ko dugal ci biir Touba sañ naa tamit wax ne kër gii di ONAS président bi war na ko auditer càmbar ko Sénégal yi nag ñoo war a xam lan lañ bëgg nit soo ko dénkee am réew nga ne ko dama bëgg nga yoral ma réew mi yorin wu sell kooku suy def reddition des comptes ku ne lañ la dénkoon nga leeral ko bu ko Sénégal yi jàppee fayantoo ndax yéen ñi nga xam ne xam ngeen tuuti ci histoire Omar Ben Abdel Aziz Omar Ben Abdel Aziz dafa am ñoo xam ne mooy seen référence ci wàllum bonne gouvernance moom bi mu yoree pouvoir dafa ñëw taxaw radical lool ci lu jëm ci wàllum alalu askan wi radical fuuf kenn mënu ko méngaleeg ñoom Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye lu ñu radical pour ñu dellu si alalu askan wi pour yorin wi sell Omar Ben Abdel Aziz moo leen gënoon radical ci alalu askan wi bi ñu ko dénkee nguur dafa taxaw ne déclaration patrimoine ñépp a koy def taxaw ne képp ku luubaloon alalu askan wi wala suufu askan wi danga koy delloosi taxaw jëmmal dëgg ne bonne gouvernance mënul am te justice amul jub amul jubbanti amul ñi mu doon dénk ay pouvoir mu xamal leen ne leen dañoo jël réew moo xam ne pouvoir boo xam ne bëri woon na corruption bëri woon na mal gouvernance léegi nag ñi nga xam ne ñoom la ñuy jox ay ndombe tànk
nañu xam ban réew lañu nekk ak ku def ndëngate lan moo la ci mën a fekk. maanaam ci gàttal Omar dafa teg dëgg justice di xeex mal gouvernance di xeex lépp loo xam ne jëm na ci wàllum corruption musuta nangu alalu askan wi ñu jël ko di ko def fu ñu ko war a def ba tolloon na foo xam ne ñu ko doon xelal wàllum budget jëm ci wàllum renouvellement habillement kaaba gi mu ne leen jël ko sax jox ko nit ñi ñu xiif ñi moo ëpp solo. maanaam doxal dëgg tolloon na ci moom foo xam ne fi jullit yi tojee ab église si genn wet gi doon si tabax juma bi mu dikkee sax dafa tojaat si juma ji li nga xam ne jullit yi jëloon nañ ko si chrétien yi pour wan leen tolloole ak dëggu gi nga xam ne tey ci la Omar Ben Abdel Aziz nekkoon. loolu liñ bëgg expliquer foofu mooy sénégalais yi bu ñu dénkee ay nit réew dañuy fexe ba li ñépp bokk ñépp yam ci mu dem ci ay loxo yoo xam ne ay loxo yu sell. kon jàpp naa ne waxuma ONAS waxuma inondation yi ñu def Touba rek mais sénégalais yépp sénégalais lambda yi ñoo war a ànd suñu def audit alalu askan wi ñu leeral ko fan la dugg. ndax am na ñoo xam ne bu ñu feebaree ci réew mi amuñu ordonnance su 5000 francs yu ñu jëndee ordonnance. am ñoo xam ne bu ñu feebaree ci réew mi mën a jël jet privé dem bitim réew. loolu nag ñu bari dañuy xam ne loolu mënta nekk lenn li luubal alalu askan wi la. kon lii lañ doon wax ci wàllum ONAS dinañu dikkaat nag ci sunu xalaat ci wàllum rapport yi nga xam ne tey ñoo ngi koy wax. ndax rapportu Covid 19 bi amul benn sénégalais bu nekk ci réew mi boo xam ne bëggoo woon ñu indi ci ay leeral. te rapport yi président Bassirou Diomaye Faye di wax il faut que mu leer ci bopp sénégalais yi kane du rapport yoo xam ne moom moo ko deflu. du rapport tamit yoo xam ne corps de contrôle yi ko doon deflu Bassirou Diomaye Faye moo leen ko santoon. defluwul ay rapport yu mu fi fekk la. rapport la yoo xam ne ay corps de contrôle ñoo ko defoon. rapport 2019 2020 2021 2022 2023 rapport yi bañ koy def président Bassirou Diomaye Faye ku ko fëggoon na ko di nga nekk président de la république 2024 mu ne la munta nekk amut du nekk. kon rapport la yoo xam ne état bi fi nekkoon ñoom ñoo ko deflu. rapport bi jàpp ñi nekkoon ci état boobu. kon bu ñu jëlee rapport yooyu mu am ñoo xam ne njortu nañu ne def nañu ay ndëngate ndax nekkul lu officiel. rapport aussi mën ngaa dem sax yoon setal la. mën ngaa dem yoon setal la. ay rapport la ay vérification la ay contrôle la. ñooñu nag jël rapport yooyu yóbbu ko fi mbaxana doonee benn ñu saytu ko jàpp naa ne dara nekku si. Sénégal yi ñoo ko war a bañ a am si gis-gisu fayantoo. kon mbokk yi danañ si dellu siwaat jërë ngeen jëf.